Cheikh Tidiane Diouf lañ koy wowe Cheikh Tidiane ñoo ngi lay dalal di la sante ci ñew bi nga ñewuy suñu ñu lay nuyu bu baaxa baax ci bayila ak nak mbokk auditeur yi nga nuyu ak ñoom ma ngi lay fay Mamadou Diop di nuyu wa département de Mbour di nuyu également wa Lis FM di nuyu Sénégal yépp ci dalal bi nga xamni dalal ngeen ma tay ngi ma waxtane li nga xamni ñepp ñoko bokk ci biir Sénégal rawatina ci biir département de Mbour a commencé na d'abord nuyu ci borom dëkk bi moy monsieur le maire de la commune de Mbour moy Fallou Sylla ak ñi nga xamni ñom ñoy yéwo ci biir département bi yépp Cheikh Tidiane xamna na du ñak amna ñu la xam amna ñu la xamul tay soñu doon wax tout rek kan moy Cheikh Tidiane lool moy wax waaw Cheikh Tidiane Diouf ma ngi dëkk fu ñu naan Doublou Séréer ci commune Dias ci du département de Mbour fi la jangé Mbour defé fi 6e terminal yalla def également ma ngi nekk investé nekk chef magasinier fofu nekkone responsable politique également jeunesse socialiste ba tay ji ma nekk ci teunk premier adjoint maire de la commune de Dias donc tay mais socialiste ba lay yang ci parti socialiste tay ji la gëna nekk ci bir parti socialiste motax bima ñew sax ya nga gis ma ngi sol yéré bu vert lolu firnel nako Cheikh Tidiane nga yëngu bu baax ci walu parti socialiste waye jamono yi parti socialiste dafa am ki su metti bu len dal waaw pour wax président pour grâce pour mon âme mandé buma sañom waxuma la sa grâce président mais ma sañom khalifa dañ koy am ni sié parce que xam nga li tax fu mu né nekuma té ku ci nek rek dang koy naté sa bop gis nga bul bëgg bul xalaat né khalifa bu génné tay kon par bima warona am comme responsabilité ci parti bi kon duma ko am dang koy xaj daf koy xaj da ngay calculer na sa bop ne bu fekkone yow ya nek ci bir kasso bi ci placeu khalifa nan lay mel ci say nit ñi nga ñaanal ko mo kenni tay fi ma wax ak yow ni bu fekkone man ma yoré dogal tay bu ma manon ñaanal suñu borom tay mu nangul mako tay khalifa genn day ñu grâce nga xamne ki da nga nek ci opposition nga nek maire de Dakar ci jamono Abdoulaye Wade ak nu metti won ak lu mu def deugal ak yoy yep mu koy gagner et en politique qui gagne la capitale vraiment bo waxé né koku peséwul dara man daf may jaxal demal bitim rew ki contrôler capitale deuk ba man nañ né yow président la mom moy président la république donc koku mo sa nek sax di nga nek président lu ci gëna bari da ngay nek président kon buma sañon tay khalifa génni continuer activité comme ñep ak ku mënta doon ci biir parti socialiste té nga tollu ci situation bobu vraiment buma sañon tay président la république nak mom la fi yalla tek jox nako doole bo xamni bi joxuko kenn doole bobu xajul ci ñu mu jité parce que président lo wax rek nit ñi dañuy appliquer te tay rek mom la yalla jox katam bi wara mëna tax bi khalifa génni fofu te gannaaw dafa jité ñepp te ki nga xamné mo nekkon natangom muy président tanon bokkon na ci ay mébétam pour khalifa génni ma ngi ñaan bu xolé ci jëm Ousmane Tanor Dien te mu bokkon ci mébétam bi mu xol ci jëmam bobu ndax mu mëna bala Ousmane di dem ñu continue diko doxale no parce que renouvellement ñew na be paré suñu deglo Bamba Fallit ci témoignage yi mu def moy Ousmane waxon nako ne su sañon khalifa ak ñepp ñi dem ñu new nek ben doxal ñu bobu tamit xamna projet la won ndaysan muñu ko eggali waye lu wara mëna nek la khalifa del suwat ci kër gi ak ñi mon ñi dem ñi mu joon dem ay ñew ay sétal ak yoy effectivement li Bamba wa lolu lu am la man na ci wax sax et li ma tax mané man la ci wax je peux prendre en témoin sam ben xarit jogoy lu nga xamné ngay ñëñ la dëgg dem na tok ak mom ak Ousmane Tanor Dien ñuy waxtan ci lolu mané ko appel bi nga xamné mom nga lancé pour retrouver famille parti socialiste wi ma ng lay ñaan lo ci man président nang ko def li tax man ko lo ci ñaan nang ko def tay duñu nekk à l'aise tay que ñu ne tendance bi tendance bi ñom Bamba Fall ñoo ngi dudd mais samay xarit lañu ñom Barthélemy samay xarit lañu bi nga xamné parti socialiste mu ngi metti après 2000 ñun ñoo doon and di wër Sénégal partout amul fuñu fananul donc té pourtant kenn musu ko yegg tay bo demon nga laaj Bamba Fall tay kan moy Cheikh Tidiane Diouf nga laaj ko ñom Barthélemy nga laaj ko ñom Moussa Taye nga laaj ko ñom Youssouf Mbow laaj ko ñom Amita Diallo
ñom ñep xam nañu kan moy Cheikh Tidiane Diouf samay xarit lañu sañu lepp lañu on a toujours partagé ensemble dans les moments les plus difficiles du parti socialiste té bobu ñun amuñu dara ki yoré doolé mu wor la né bu ko néxé mu door mu wara door mo né duma door bal na la té yalla mi nga xamné mom moñu sak tay ji bu néxone yalla tay émission bi duñ ko jéxal fi kon ganaw yalla mom yo be paré ni koy togn goudi ak becc diko djéggalu muy djéggalu ko djéggalu muy djéggalu di xaar man dé conseil ma ken kuy taxaw di wax khalifa né président bou la naré djéggal nga bañ ku dugon ci bir kasso bi xana ko xamul kasso bi motax kon nak ñi wax né no khalifa alors warul nangul lool parce que dañ nan négocier wuñu genn nañ defuñu ni du négociation mais lo xamné ñaan ku fi ta lool bayila parce que nit ki dañ ko soxla xam nga ki nit ñi soxla liñ wax sax équilibre Sénégal voilà. Stabilité Sénégal pour mu nek deug il faut yu bëré bëré ñu mën ko djéggal voilà. Parce que amna ci réew yu gëna metti comme ay Côte d'Ivoire ak yoy luñ muju def ki de réconciliation waxtaan djéggal ñu bari après ñu continuer la d'autant plus qu'on parle du dialogue national, national voilà. Donc dialogue national bo djéggalé ñi nga wara djéggal président Falluna ñun ñëpp kumu ne ak kumu nafari tay Macky Sall moy ce président ce président waaw yalla def na lolu fi ñu ñaanal ko yalla fi be 5 ans mi yalla mu terminer ko jamm sa parce que lolu moy intérêt sénégal moy lu way man ta wax te waxone nañ jappelé président mu terminer ci jamm ak salam nga nara yé fitna ci bir dekk bi ni ko mam abdou bu mo démé ci village bi tay ñamay téro yo momadou diop bo démé ñoo lay téro ñoo lay tacc élection dafa am secret électoral mu ngi teud fu mu teud di nelaw amna ci ño xamné de sen décision mom dafa am solo dañ koy jël rek tonop bokul ak ño xamné ñi nak bon bo départ rek ñu départ xamé wuñu ki xamé wuñu calé do da fay am mais dama la né tay ci jastay le parti socialiste est majoritaire tay bo doon compté tay les 3/5 de la population de Dias 3/5 c'est des socialistes ta xamna ne yi tamit ni tano deddo ni dina len gëna réconforter ñu gëna jappat bu baax way man di wax deug ci yalla sax man bi tano deddo aduna Dias dañ ma wo be man sax mbir mi daf ma mujjé yem parce que ku ci nek rek bëgguna jalé daf may wax ne man de bima déggé ne tano deduna aduna sama xel ci yow la jikk dem parce que nit ñi ñu xamone sama relation particulière bima amone ak tano.